bismillah barke borom Touba. Premier épisode ci One Alpha Ba mi nga xam ne nee na day tiiñal borom xam-xami Sénégal yi nga xam ne dañ ne chiites yi seeni mbokki jullit lañ nee na da leen wan saaga yi nga xam ne chiites yi saaga nañ ko saxaaba yi. man tamit ma bëgg koo wan moom ay sëriñam lu ñaaw liñ wax saxaaba yi maa ngi ci iqtidaaw siraatil mustaqim li muxaalafati ashaabil jahim bu ibnu taymiya boo ca demee page 278 Abdullah ibnu Omar mi nga xam ne mooy doomi Seydina Omar di saxaaba bu tedd yonent bi bu daan tukki jóge Màkka jëm Madina wala mu jóge Madina jëm Màkka fi mu daan wàcc di fa julli ginnaaw bu fi yonent bi jógee moom dafa daan jaar di fa barkeelu di toppandoo yonent bi ibnu taymiya nee na loolu bidaa la ba pare day yóbbee nit ci bokkaale yàlla mu ne fa amma xasdu salaatin daal jubloo julli fii tilkal biqaa'i lati salla fiha ci bërëb bi nga xam ne yonent bi julli na fa ittifaaxante ñëpp dëppoo ci fa haza lam yunqal an gayri ibn Omar jëlee wuñ ko ci kenn ku dut Abdullah ibn Omar mina saxaabati ci saxaaba yi moom dong moo ko doon def bal kaana Abu Bakar wa Omar wa Ousmane wa Ali wa saairu saabixiina al-awwaliina min al-muhaajiriina wal ansaari yazhabuuna min al-madinati ila makkata xujjaaban wa xummaaran wa musaafiriina nee na Seydina Abubakar Omar Ousmane Ali ak mbooleem ña jiitu woon ñu njëkk ci muhaajiriin mooy ñi gàddaayoon ànd ak yonent bi ak ña leen dalaloon muy ansaar yi daanañ dem jóge Madina jëm Màkka moo xam dañuy aji wala ñuy omra ji wala ñuy tukki waaye wala mu ñun xal xan ahadin minhum jëlee wuñ ci kenn ci ñoom dégg nga annahu taxarra salaata fi musallayaati nabi sallallahu alayhi wa sallam ñoom daanañ jéem a toppandoo di marqué fi yonent bi daan julli di fa barkeelu di fa julli amul de wa mahlumun liñ xam anna haza law kaana indahum mustahaban loolee muy di toppandoo fi yonent bi daan julli di fa barkeelu di fa julli bu nekkoon luñ sopp fa ñoom la kaanu ilay asbax ñoo ciy jiitu Abdullah ibn Omar ñoom ñoo koy njëkk a def fa innahum ahlamu bi sunnati ñoo gën a xam sunna si yonent bi keneen ku dul ñoom wa atbaxu laha ñoo ko dàq topp keneen ku dul moom min gayrihim ci dégg nga ci keneen ku dul ñoom waxat xaala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafa irrachidin almahdiyina maa ngi leen di dénk sama sunna ak sunna xalifa yi nga xam ne ñooy woy jub di jubale dégg nga mi mbax di ci sama ginnaaw tamasaku biha jàpp leen ci sunna si waxaddu alayha bi nawaajisi ngànk leen ko ci seen dëgg ji wa iyaakum muhdasaatil umuuri maa ngi leen moytandi ko loolu lépp luñ sos fa inna kulla muhdasatin bidaatun lépp luñ sos bidaa la wa kulla bidaatin dalaala lépp loo xam ne nii bidaa la ak réer lay yóbbee ci nit léegi mu ne wa taxarri haza marqué googu ñu doon marqué fi yonent bi jaar laysa min sunnatil xulafaa'i rashidin bokkut ci sunna xulafaa'i rashidin ñoom daawuñ ko def de ñoom ñeent bal huwa min mabtadia ci biddaa yi la bokk maanaam li Abdullah ibn Omar doon def biddaa la wa xawlu saxaabi yi waxi saxaaba nag iza xaalafahu naziruhu bu wuuteeg naataangoom maanaam beneen saxaaba bu wuuteeg waxi beneen saxaaba laysa bi xujjatin loola du nekk xujja aw lay woo xam ne nii nit mën na cee sukkandiku fa kayfa idan farada bihi an jamaahiri saxaabati naka nag loo xam ne nii moom daf cee wéet wulis mbooleem saxaaba yi maanaam moom dong moo ko doon def yeneen saxaaba yi kenn defu ko aydan ba tey fa inna taxariya salaata fiiha naka marqué googu mu daan marqué fi yonent bi daan jaar dégg nga maam di fa barkeelu di fa julli dégg nga zarihatun ila tixaasiha masajida nee na bunt la aw yoon la woo xam ne nii day yóbbee ci ñu jàppee leen ay jumaa maanaam fu ñuy jullee wa tashabuhi bi ahlil kitaab yi ak roy la nuroo waa ahlul kitaab mooy juif yi ak chrétiens yi maanaam loolu dafa mel ni ngay roy chrétiens yi ak juif yi li Abdullah ibn Omar di doon def lay wax de mi maa nuhinaa ani tashabuhi bihim fiihi te loolu dañ ñoo ko tere ñuy jéem a nuroo ak ñoom yonent bi dane buñ nuroog juif yi buñ nuroog chrétiens yi te li Abdullah ibn Omar doon def loolu bunt la bu yóbbee nit ci muy nuru lu chrétiens yi ak juif yi wa dhalika te loolu sax zarihatun ila shirk billah ab bunt la bu yóbbee nit ci mu bokkaale yàlla léegi bu dee chiites yi saaga nañ benn saxaaba Ibn Taymiya nee na lii Abdullah ibn Omar def biddaa la ba pare day yóbbee nit ci bokkaale yàlla léegi maa ngi lay xaar ci lii premier épisode tiiñal Alpha Ba ci fenam yi muy fenal chiites yi moom li muy wax chiites yi ma ngi ci téere sëriñam yi na ko lijjanti jërëjëfe borom